الرحمة وكاشف الأمة وشفيع الأمة سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام 621 ci miladiya amoon ci fukki ak benn jàpp fukki ak ñaar ci ginnaaw ba ñu yónnee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waxtaan bi nag lii lañ ko fas yéene tëralee bëgg nañoo waxtaane lan moo waral Isra wal Mi'raj. bëgg nañu waxtaane itam lan moo waral lan mooy dëgg-dëgg Isra wal Mi'raj mooy lan dëgg-dëgg Isra bu mu demee waaye tamit bëgg nañoo wax yan leçon lañ ci mën a tirer yan leçon lañ ci mën a jàngate ba mën ci jëriñu. waxtaan wi nag dafay nekk rek fàttali ndax ab jullit li koy jëriñ mooy toujours nga di ko fàttali ndax fàttali dafay am xol. mais bu ñu waxee Isra li ci jublu mooy ar-rihlatu ardiya maanaam voyage bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam voyage woon jugee masjidul haram jëm baytul maqdis loolu la ñuy tuddee ak Isra. bu ñu waxee Mi'raj nag mooy Yonent bi alayhi salaatu wa salaam voyage woon jugee baytul maqdis jëm ca boromam loolu la ñuy tuddee ar-rihlatu samawiyya mooy Mi'raj. bala ñoo xuus ci thème bi dañuy waxtaan tuuti ci ngëneelu weeru tedd yi. bokk na ci ngëneelu weeru tedd yi mooy la xew ci nga xam ne ci ashhurul hurum yi la bokk. ci ashhurul hurum yi bokk na mooy weer yi nga xamante ne masaan teew arab yi sax dawuñ ci xeex ay jamono du ko war màggal ko respecté. yàlla tabaaraka wa taala bi wax ci alquran ne inna iddata shuhuri inda allahi itna ashara shahran fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaafatan fala tadlimu fihinna anfusakum maanaam weeru tedd yi ba xase ba teew jullit bi war na ci moytu ay mooy yàlla yenn mooy yàlla yi war na ko ci moytu ndaxte weer la woo xamante ne bu teewee lépp luy yiw bu ko nit ki defee dañ koy ful. naka noonu tamit bu ñu defee bàkkaar bi dañ koy ful ndax aw yiw ak bàkkaar ñu ngi rëyante ci kem bërëb bi nga ko defee ak kem jamono bi nga ko defee ak kem weer bi nga ko defee. weer yi nga xamante ne yàlla da leen a màggal war maa leen weer yooyu boo ci defee aw yiw yàlla da koy ful waaye boo ci defee tamit bàkkaar boobu yàlla da koy ful. bokk na ci ngëneelu weer yi mooy ne weer la woo xamante ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne képp koo xamante ne woor na ci benn bis rek warul nga sa bopp ngërëmal yàlla. kon dañ ciy déggee màggaayu weeru tedd bii. weer la woo xamante ne képp koo xamante ne fexe nga ba woor ci benn bis mel nga ni ku jaamu yàlla ñeent fukki at ku woor ñeent fukki at koor koo xamante ne yàlla nangu na ko. naka noonu tamit képp koo xamante ne fexe nga ba woor ci ñaari fan su boobaa malaayka yi daan lopp yow ci bind saw yiw ngir yiw wu bëri bi dañ koy bàyyi ak yàlla rek moo fay la ba nga doyal. weer bi nag weeru ñëpp la weeru jullit ñëpp la waaye murid dañ cee rawati ndax weer la woo xamante ne ñoom dañ ci am jagleel ndax ci la Sëñ Fallu Mbàkke judd woon ci 27 ci weer bii muy nekk guddi gi rañaan bi mu nekk weer woo xamante ne ñëpp ko war a fonk waaye murid dañ cee rawati. moom la Sëriñ Tuubaa di
gàttandoo ci xasida gu tedd gi di ko teertoo ci xasida gi di wax naan bushra lana qad ataana al juud wal karamu lamma stahallat alayna al ashhur al hurum xusna mataban ma al gufrani fi rajabin wa nartaji fi bawaqi rawda man xurimu mu ne mbégte ñeel nañu ak tedd nga ak tabe dikkal nañu lamma stahallat alayna al ashhurul hurum bi nga xamante ne weeru ashhurul hurum yi teew na ashhurul hurum yi nag mooy zulqaada shawwal zulqaada zulhijja ak muharram ak rajab moo tax ñu koy wooyee rajabul fard ndax moom dafa séparé wu ci yeneen ñetti weer yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon kon sëñ bi mi ngi leen di teertu di leen màggal ne di wax naan mbégte ñeel nañu ndaxte ak tabe ak tedd nga dikkal nañu bi nga xamante ne weeru tedd yi teeru seen mu nekk weer moo xamante ne ci lañ ndàq ak tuub ci leen tuubee ba yàlla jéggal ñu ci weeru tedd bii daka na tamit mi ngi màggal weer yi ba tey di takk yàlla tabaraka wa taala ci biir xasida gi di wax ne allahu baaqin qadimun la yushabihu ma bil baali yaxturu wa huwa al mufradu al alamu wa man yusallis faridan malikan samadan fa jahilun wa yulaqi kullahu alamu antum xiyara usada lillahi maan summun wa umin kada